ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefug Serigne Aboul Baraka Mbacké xalif Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ak mboolem njabootug Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké mboolem njabootug Serigne Afiye Ñang ci njiitul Serigne Moudou Mamoun Ñang mboolem njabootug soxna Marema Kunta ci njiitul Serigne Fallou Sill ibnu Serigne Makhtar Marema Kunta mboolem njabootug soxna Mame Awa Bousso waa daayiratu Mawaahibu Naafi lëkkale mboolem turandoo yi soxna Mame Awa Bousso ñoo am mbégte di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan bu ñu fas yéenee defal seen Serigne seen soppe seen turandoo soxna Mame Awa Bousso wayjuru Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul dimanche fanweeri fan ci weeru janvier 2022 ma ngay amee Touba mosquée ca buntu kër Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ñu dara jaale bis ba mbokkam ma soxna Astawalu Bousso wayjuru Serigne Cheikh Astawalu Mbacké ibnu Mamour Diarra Mbacké borom saam ñi ngi koy yëgal njabootu Khadimu Rasoul la woote njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké mboolem seex yoon bi bokki Mbacké ak mbusoobe kilifay diine yi ak kilifay aada yi njabootu soxna Astawalu Bousso njiitul Serigne Cheikh Tedd Mbacké Bambey njabootu Serigne Cheikh Astawalu Mbacké ci njiitul Serigne Mbacké ibnu Serigne Guédé Mbacké Mesere njabootu soxna Asta Mbacké njiitul Serigne Abdourahmane Bousso ibnu Serigne Dambar jàngkati alquran yi jàngkati xasida yi dayre bi lëkkale turandooy Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké njiitul Serigne Alaaji Ndiaye May Guèye waa daairatu salaam lëkkale magi taalibe yi ci njiitul Alaaji Ndiol Diagne dayre doomi donga yi ci njiitul Serigne Cheikhouna Guèye dayre soppay Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ci njiitul Serigne Bassirou Guèye ak Serigne Ahmadou Niang ak mboolem membar yi njabootuk Adja Jooja Mbay rahmatullahi alayhi njabootuk Adja Cekka Ndiaye rahmatullahi alayhi waa daairatu Mawaahibu lëkkale mboolem turandooy soxna Mame Awa Bousso di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan bu ñu fas yéene defal soxna Mame Awa Bousso wayjuru Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ñu jàpp ko dimanche fanweeri fan ci weeru janvier 2022 Touba mosquée buntu kër Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké jàkkaarloog jumaa ji ñu dara jaale bis ba mbokkam ma soxna Astawalu Bousso wayjuru Serigne Cheikh Astawalu Mbacké ibnu Mamour Diarra Mbacké borom saam dañu xëy nag jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi def ko addiyee Serigne Touba ñaanal ca soxna Awa Bousso ak Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ak seen njaboot gu tedd ga waaye daañ ca fàttaliku nag jàmbaari l'islam Serigne Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké te nu yàgg ànd ak moom bis bi yal na ko sa borom dolli ay ngërëm ak i leer 14 heures yu julli bernde takkusaan la ñuy def conférence ba Serigne Bousso Seck mooy def waxtaan wa sant soññe ñaan yëfi mbooloo ma ñu ngi koy yëgal mboolem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi wëlëre yi dëkkandoo yi ak am ci jàmm yi di soññi mboolem turandooy soxna Mame Awa Bousso ci réew mi ak bitim réew noo ngi ñaan nag ku teew ca bis ba suñu borom defal ko ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke soxna Mame Awa Bousso barke Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké Mame Awa Bousso yi way juru sëñ Fallu borom dindi kooka sant ko màggal ko jar na forlu ay dënd Mame Awa Bousso Mame soxna Jaara moo di bàjjanam sëñ Bousso be di bàyyam tànneef la woon ci askanam Mame Awa Bousso Mbacké Bousso be ñëpp daa ko naw ngir jàmbaar la jo am jom tafar la woon ci sàkku yiw Mame Awa Bousso wufoon njaboot gi ñëpp boole yor doomam ak gan ak dëkk ak jàmbur lay boole sedd cër Mame Awa Bousso amoon na jom jàmbaar la woon ju xëy jaamu yàlla di roy Moustapha yoneen ba teg ca yiw Mame Awa Bousso la yàlla jox fallu mi nuy fajal ajo daañu fegal wépp lor fanqal nu ay mbugal Mame Awa Bousso way juru sëñ Fallu dañoo sagal war na noo dëkkee màggal di sant jox ko ay njukkal Mame Awa Bousso yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm aar sa tam yi tamay leen i dem taxit feeg fa nu jëm la qualité fait la différence